daaje bërëg bër ñaari xool dalante takk takk suñu biir xool laalante lu jiitu juddu loolu yàlla tudd loolu bët di xool ba fëlu làmmiñ dul tudd la àndandoo noo taxalikoo bëggante langandoo si gàjji ko béggalante li la neex ma neex yow yaay jëmu bànneex loo waxtu ñaar foo joxoñ fa lay daal mu soobi kon damay tiis nu ma la bokk ndax dama sis mu xool si jëm laay gis si bët bi ma xool mënu ma la Ah, très beau shop, hein. Ça va, c'est ça fait. Très belle robe. Faut faire dama tëgg dama wéel texte gel bu ma seet gis naa ko mbëggeel dëgg wat xama so ree wéetaay laay jël dama bopp kese wóor na la C'est bien, ouais, je. c'est léger. Moi, je vais pas. Non, il est pas. Il y a des très bonnes robes, là, hein. Je peux en faire des mini. Bii moo dàq. Bii moo dàq. Un shop de nice, non? waaw yu boobu gisuma ko woon ah jaara xoolal wuyu ma Et n'hésitez pas, hein. Prenez tout ce que vous voulez, hein. N'hésitez pas. n'hésite pas hein Ah, oui. pantalon yu neex ma Un thème. Après quoi, ñu dem plage. Plage, hein. Waaw. Ah, là, c'est une très bonne idée, hein. plage jaaw Ak tàngoor. yéen ñun ñett ñii ñaar ñi dem ngay dem dina ma fay jaara xol moo yàgg yow ah jaara Si addition. Ah, bu baax ni ngi fi bàyyi waay. jël si tubéy jël si tubéy Bii du ëpp lu foofu. Ëpp liñ de. jëlal nga mën naan ëpp Kii. Jaaree ñu ko fi bàyyi. Seen kañ dem ci seen ci bi. Daf rek. Nga xam ne fii la ñuy fekk bu ñu xool si eau yi. Robe bu baax. yow jaara robe bi neex na Ñu ko jëlee waay. Oui, mais tànnoo may tànn nga ba pare defal neex jëlal lii. Ma jëlee jupe bi. Am jëlee xool collier yi. waa jaara robe Mbaa jël ngeen li ngeen bëgg lépp. waa tuuti rek Tuuti rek. Waaw mais lii dafa mel ni bëriwul, ah. Doo leen dolli tuuti. Sa copine bi mbaa tànn na li ko neex. Ça va, dama ko ñëwoon gunge si rek. Ko gunge si woon. Dama ko gunge si waaw. Non, non, billahi merci. Je trouve que lii rek bëri na. 207 000 la lépp lépp la. c'est abordable dans le 250 000 moom baax Bàyyi nga. bii moom lay yóbbu ngoon Ah, fay la. xanaa plage Kon xaaral ma jël li ma fi am benn yoon man fa dem sama. jëlal gaaw balaa muy Ay sama mayo bi. en plus dafa war a ñëw jëlal boobu Ah. yow amoon nga beneen mayo Dama ko fàtte foofu. alors jëlal sama son kii bu mu xalaat ma mayo ci kawam Wax nga dëgg. Attention ça dans le sachet. waaye xoolal man ak yow kenn xamul Maa fi newoon. bu la Bisous. xam bi la dégg nga ok wala ma lay Salam alaikum. Toi, comment tu vas? Li xew nii. Sa dox lay métti sa lii kañ la ni si naaj bi. Sa bagage yi bu ñuy déranger wala.
foog na yow tu devais te changer pour qu'on aille ensemble là fi ma la wax noonu ñu dem jël ak tuuti là. bàyyi naka yow mën naa la programmer tout à l'heure man ne la maa ngi ñëw. ah mais c'est pas possible ça sa bopp day métti mais dafa gaaw sax comment se fait-il. Ok. waaw mais à propos nañu wax nag ci wax bi affaire baa ngi bëgg a yàgg nag te actuellement man je n'ai pas assez de temps on n'a qu'à parler de notre chose là c'est-à-dire waaw j'ai pensé préparer dot bi ñu jéem a xool nan la ñuy def nekk si yeneen booy préparer di nga ma def signe aussi mais quand même man je pense que yaa ngi ci doon xalaat xanaa tu ne vas pas consacrer tout ton temps ci say études mais tamit études yi si la bokk parce que man il faut que je prépare mon avenir quoi. Et comme c'est la base dure, tu vas préparer ton avenir, mais quand même, déjà, ça fait partie de l'avenir. Mais daal jarul yàkkamti dañ def nànk rek ba egg dañuy dox di yàkkamti. yaa ngi may bëgg a jaaxal c'est nan. Parce que ça traîne là, si tu traînes le pas là, je vais m'inquiéter. C'est le temps ne me permet plus léegi di toog lu yàgg Sénégal may bouger te bëgg naa nag balaa may dem fekk affaire yi leer ñu def lu xees quoi. foog naa la daal nañu xaar si kanam. da nga mel ni ku crispé sax mais dara man crispé wu ma dama lay wax rek. taxaw ñu xool na mu sexe mooy tax ma teer sa lex yëre tubay dàll ba ci shampoing yaa ma koy jëndal ak samay petit besoin ma dëkk ci xandal ku la seet ci nga envoyé ko balade fu ma joxoon nga ne falade teewul fet ma posé la lappe carte sax doo ko jot Saint-Valentin yéen ñuy dumba gel vis la su ma la soxlaa piis la nga teew ma wiis la tegal la ci bëggatuma dox ba gis la góor a bon ba bokk bon wala boog jigéen ñe kon jigéen ñe kon góor a bon ba bokk bon wala boog jigéen ñe kon jigéen ñe kon góor a bon ba bokk bon wala boog jigéen ñe kon jigéen ñe kon góor a bon ba bokk bon wala boog jigéen ñe kon jigéen ñe kon hey yow gel buy génn juróomi gaa war ko nekk gisuma kay woowee caga bu demul ko ci tamit jukka mu nga faa bie ba say ba taal li nga nekke jéem ko baa yéen nag ni ngeen mel géré fii géré fële boo leen jógee naan da ngeen ñuy nax xoolal ñun duñu ay dof xam nañ lépp nu mu demee fidélité dafa xëy ngeen ko ça va péter ma ñàkk sama ça va péter get the fuck up ma ñàkk sama ça va péter ça va péter ma ñàkk sama ça va péter waaw mais yow looy def fii yow xoolal man dama ne looy def fii kii kan la taxawal dama ne looy def fii qu'est-ce qu'il faut là toi dama ne yow looy def yow qu'est-ce qu'il y a mais tu connais pas je m'adresse pas à toi dégage-toi calme-toi pousse waay dama ne waay yow calme-toi mon cher calme-toi mon cher ça va péter ça va péter ma ñàkk sama on n'a plus rien à péter rien à perdre reste plus qu'à vous faire péter ça va péter ma ñàkk sama ça va péter get the fuck up ma ñàkk sama ça va péter ça va péter ma ñàkk sama ça va péter get the fuck up ma ñàkk sama ça va péter ça va péter ma ñàkk sama ça va péter get the fuck up ma ñàkk sama ça va péter ça va péter ma ñàkk sama ça va péter
va péter. Ça va péter. Ça va péter. J'avais 10 ans, que dans 10 ans, on vivrait mieux que nos parents, mais... Permettez-moi de serrer ma main. Ah, Des gars comme vous, on les voit très rarement, tous un bon combattant. Tu es brave, tu es courageux. donc tout est bon. Ouais, s'il te plaît. Merci. Allez, viens maintenant. Allo, allo, camarade, xoolal wuy ma bu ma wooti bu ma wooti. yaa ngi tuur bépp xeetu mbëggeel te xel amatul fenn ñëpp a sonn seen gel ñii di dóor ñii di saaga ñii di mel ni rebelle ñi dem ba taay toog ay bu leen napp nappee rongoñ yaa ngi tuur bépp xeetu mbëggeel te xel amatul fenn ñëpp a sonn seen gel ñii di dóor ñii di saaga ñii di mel ni rebelle ñi dem ba taay toog ay bu leen napp nappee